الذكرى TV. الذكرى تنفع المؤمنين. mbokki jullit yi ñu ngi sant yàlla subhanahu wa ta'ala mi bind mboole mi mbindeef tànn ca doomu aadama mu cay sang teral ko mu gën ca mu jël ak kàttan moom yàlla subhanahu wa ta'ala mi nga xam ne ci ay melokaanam la bokk def ko ci ndaw wax ci alquran ne yàlla mooy ki leen bindee ci tële mooy tollu ci mën a gut nekk liir nekk ndaw nekk tout tànk loo def dañ la ko defal mu ne gannaaw tële goog tuuti ma roof leen kàttan nga toll ci mën a def di defal sa bopp bay defalaati mu ne gannaaw ga ma jëlee fa kàttan googu indiwaat tële mooy mën a tut indi bee jaaw que la gisoon nga ñuul ci sa karaw tey mu gis la yaa ngi weex tar loolu am junj bu mu lay wan ne mu ngi ci sa kanam mu ne yàlla mi def loolu moo ko def ci coobareem ndax moom nu ko neex lay bindee moom mi def loolu dara ubbut ko te man lépp a tax mu defee noonu kon doomu aadama yàlla tënkal na ko ne ñetti marxala rek la am ci dundam muy ñetti étape bi mu tollee ci mënaguma ñu mënal ko étape bi mu tollee ci mënagum di def di defalaate ak étape bay ñëw ci kanam mooy mënatut waaw xoolal nag diggante mënagut ak mënatut soo fa mënee ci loo war a nekk bu yàlla waxutoon yonent bi waxul sax sa xel mu sell mi wax la lan nga war a def foofu mënagoo tuuti nga man te ci kanam doo mënati force bi nga am foofu chance bi nga am ci diggante boobu loo ca war a passé ma ne bu yàlla waxutoon yonent bi waxul ku am xel mu sell mi war laa wax li ngay def ak fi nga war a traversé ci étape boobu rawatina nag ba yàlla leeralee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw gën a firi ñu ngi sant yàlla moom di seede ne moom kottu dong muy buur moom kottu dong moo yeeyoo ñu jaamu ko moom kottu dong la jaamu ko di jur njëriñ tey ak ëllëg ñu ngi seede ne moo tànn ci biir jaamam ñu ko tudd Muhammad ibn Abdillah def ko muy ndawam te mu mujj ci yonentam yi yebal ko ci ñun pour mu won ñu yoonu njub mu nekk suñ buntu ci moom gannaaw loolu maa ngi leen di dénk sama bopp ñu sax ci ragal yàlla nañ ko def muy suñu yóbbal nañ jël ragal yàlla ñu def ko muy suñu argent de poche alquran mu ne lépp lu ngeen di yóbbaloo ragal yàlla moo ci gën na ngeen ma ragal bu dee am ngeen xel nit bu amee xelam mi dara sikur ci fokk mu war a ragal yàlla ndax li ma wax nii rek doy na sos la ci mënagoo may la tuuti nga man jëmee ci mënatoo boo amee xel fokk nga ragal ko gannaaw loolu su ngeen déggee ishaara yi ma def yépp ngeen xam ne mawduu xutba gi tey ñi ko moom mooy ndaw ak l'islam jeunesse bi lan mooy taxawaay bi ñu war a am ci l'islam nan la l'islam jàppee ndaw fan la l'islam teg ndaw ak exemple yi ñu ci mën a joxe ci alquran ak sunna ak ci dund sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boroom xam-xam yi dañuy wax ne xeet boo dem muy nation boo dem bu ko xam lan mooy xol ba jàppal ndaw ña boo rayee ndaw ña rek rey nga xolu xeet wa waaw ab nation ab jëmm buñ daggoon ab xolam ndax dana demati xeet woo xam ne kon ndaw ñi supprimer nañ leen c'est-à-dire ndaw moom fokk muy am waaye ndaw ñoo xam ne yàq nañ leen ba mënatuñoo réaliser dara ci njub ba mënatuñoo taxawal dara ci koom-koom xeet wa dee na boroom xam-xam yi dañuy wax ba tey it ne xeet wu ne deret jay daw ci moom ba tax muy mën a dund mooy ndaw la waaw nit ku ñu ngaccoon deretu yaramam ba mu set nga xam ne mari day taal bu nit defee accident sax yenn accident yi gaaw ñu utali ko deret duñ ko may ndax mu mën a continuer dund xeet wu ne nation bu ne deret jay daw ci moom ba tax muy dund mooy ay ndawam muy jeunesse ba buñ fa jugee rek baaxutu xeet wu ne it boroom xam-xam yi dañuy wax ne jeunesse ba ñooy séddit ya ko téye xoolal mu kuy dund dëgg la mu ngi xolam am na deret waaye séddit ya doxatul daraam dootul doxati du dox du yëkkati loxo du jur du def dara séddit moom mooy nit xeet wu ne boo buggee xam importance su ndaw ci biir xeet wa seetal séddit importance bi mu am ci biir yaram mooy ndaw la xeet wu ne it seen ak développé muy seen développement mbóot ma yàlla nga ko def ca ndaw ya moo tax saa yuñ écarté ndaw sànni fële saa yu ndaw yàqoo ba mën a tëj ba toppatut diina saa yu ndaw yàqoo ba ut liggéeyatut ci liggéeyin bi ko lislaam digal xamal ne développement du am ndax lu tax
mooy ñu gën a tuuti ñooñu mënaguñ dara ñi dem ba mën a tut ñu yóbbuwuñ kenn fenn kon ki toll ci mën a gum te war a jëm ci mën a tut kooku mooy ndaw ci tënk kooku développement ndax mën na am ci lu dul moom déedéet waaye it dañuy wax ne avancement foo dem bugg a seet ba xam dana fa amam déet xoolal benn adresse boo ko gisee rek xam ne avancement dana am boo gisul adresse ba xamal ne du ko am mooy lan ndaw yoo xam ne tegu nañ ci yoon peuple boo ko gis nation boo ko gis amal ci ñoom yaakaar ndaw nag seetiwuma bu góor ba ak bu jigéen bi ndaw daal ci gàttal ñi ma leen ko tënkee mooy ki toll ci mën a gum jugee ci mën a gut war a jëm ci mën a tut koo koy ndaw buy góor buy jigéen mooy adresse avancement ci bépp aw xeet ci bépp am réew kon kooku waruñ ko sàgganee am peuple wala ab réew wala ab xeet mënul dund sans xam-xam te xam-xam géeju xam-xam ci peuple mooy ndaw ña lu tax ñu tuuti loo leen jàngal xamuñ ko parce que xamaguñ dara ñu mag ñi ñu ngay commencé naax ña ca xam dëgg te naaxuñ léegi tey ñu dee ma paate balaam da doon wax ne Afrique fii mag mu fi gaañu rek mag mu fi dee rek mu ne bibliothèque lëmm moo lakk puisque la mu yóbbuwaale ci xam-xam xanaa Amadou Paate ba moo daan wax loolu waaw léegi bibliothèque yooyu mooy mag ñooñu seen xam-xam yi nekk seen dënn yi fan lañ ko doon def fan lañ ko waroon def ci ndaw ñi bu magu xam-xam nekkee bibliothèque ndaw bi war a sàggu xam-xam moom nekk ne université bu war a dajale ay bibliothèque kon ndaw mooy jeunesse bi ñoom ñoo war a jéng xam-xamu am réew puisque mag ñaa ngi naax ñu ngi dem ndaw ñu tolluguñ fu ñuy jàngee ñoom ñoo kon ndaw ci lu mu war a nekk bu déggee gëstu xam-xam te jëfee ko noonu nga koy toppee wax yu rëy yi boroom xam-xam yi wax te lépp dëppoo xel nangu ko lépp dëppoo waxi yàlla ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci nga xam ne daal aw xeet ci tënk mooy ndaw ña bu ñu baaxee xeet wa baax nañ bu ñu amee yaakaar ndaw ña am nañ xeet wa am nañ yaakaar bu ñu ñàkkee yaakaar xeet wa ñàkk nañ yàlla yaakaar mag ñu mën a jàngale lu ñu doon wax wan ma sa ndaw yi tey ma wax la sa mag yi ëllëg wan ma sa ndaw yi tey wala wax ma sa ndaw yi tey ma wax la sa mag yi ëllëg ni ngeen gis jeunesse bi mel nii ñu di ko coow bu dakkul bu ëllëgee bu nekkee mag ñoom jeunesse bi noonu la ñuy continuer maari day taali boobu loolu adduna bu tukki la moo tax kon war nañoo taxaw ñu xaw ma réparer lañ war a def wala yeesalaat wala nu ñu war a def waaye nii ñu nekkee actuellement moom baaxugul ndaw moomu nag kan buñ ko seetee moo nekk ci diggante mën a gut ak mën a tut muy kattan bu nekk ci diggante ñaari néew doole comme ni ko yàlla waxee ci alquran yonent bi profité ci ne kon loolu mooy li gën a am solo ci dundu nit ki mooy fi mu tollee ci ndaw loolu nag bu leen ko bàyyi bu leen ko seetaan yar leen ko ci njub dénk leen ko lu baax mu xam ko xiir leen ko ci jëf lu baax moom mu njëkkee ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne xam nga lu tax ma fonk ndaw bi ma yàlla yónnee mag ñi dañoo wuteeg man ndaw ñi fu ma toog ñoo may wër moo tax diinaam ji am yaakaar su doon ne bi ko yàlla yónnee ñoom Abu Jahal ak ñoom Mughirata ak ñu mel noonu notable yu mag yooyu ñoo njëkk a wër yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndaw ñi wan ko ginnaaw du am yaakaar parce que ñooñu balaa dara dañ fiy jugee waaye mu ne bi ma wootee mag ñi dañ ma doon diingat di wuteeg man lu ma wax ñu xëpp ci xeer waaye ndaw ñi ñoo ñëw wër ma moo tax ma fonk ndaw moo tax boo toppee siratu nabi sallallahu alayhi wasallam cër bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon ndaw bu ñuy wax droit des enfants la ñuy wax wala nangam ak nangam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale droit bi mu jox ndaw moo xam bi tollu ci mën a gut ak bi tollu ci digg kàttanam ak xel mu rëy mi mu def ci moom kenn defut ko ci àdduna kenn jàngale ut lu toll noonu ci àdduna mu ne kon ñoom a njëkk a wuyu si moo tax dee leen dénk yiw mu ne dee leen dénk ndaw ñu yiw ndax lan ñoom ñoo gën a woyof xol tey ndaw li fi mu nekkee ndaw xolam woyof na moo tax xolam attan na lu ne bu dee kuñ préparé la waaye soo ko préparé wut ba mu weesu mag day mel ni rek móol boo móoloon ca jamonoy tooy am loo ca bëggoon a bind defoo ba mag du sotteeti bu demee ba nekk mag xol bi day wow dootul woyofati kon ndaw moom la xolam woyof puisque lan yu bëree bëri duggagul ci nga mën koo profité nag boo ko préparé mu war a nekk kuy taxaw aw xeet ëllëg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kon dee leen dénk ndaw ñi yiw ndax seeni xol dafa woyof moo tax ba ma yàlla yónnee ñoo ma njëkk wuyu si mag ñi dañoo wuti woon ak man imaamul Buxaari nettali na xadis boobu kon mbokk yi bu ñu déggee jàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li borom xel yëpp jàngale mooy richesse bi gën a mag ci àdduna tey boo ko laajoon ñu bari dañuy jàpp ne mooy am gaz am pétrole am or kam nangam déedéet loolu rek du richesse loolu du dara
bal loolu fu mu nekk te lay recherche nekkut fa day indi musiba ak fitna. recherche pire mooy doomu aadama, ndax nit moo gën a fort moo gën a cher ci lu yàlla bind. kon ku am nit ñàkkoo dara ci biir nit li ci gën a cher mooy bi mu tollee ci état bu ndawam. kon ak ndaw moo gën a cher pétrole bu ko jëndee pétrole, moo gën a cher nguur bu ko jëndee nguur, moo gën a cher jamaa, moo gën a cher or, moo gën a cher mbooleem looy gis ci kaw suuf. kon koom-koom pire mu ngi dalee ci am ndaw ñu baax. wallahi boo amee ndaw ñu baax, ndaw ñu tegu ci yoon, sa réew na fa pétrole ñàkk, na fa gaz ñàkk, na fa or ñàkk, bu ëllëgee kenn du leen raw. waaye ndaw yu ne yàcc na yasar seen yoon ci diina, seen yoon ci topp mbaax, milliards yi teeni pétrole, milliards yi tonne du or, bu leen waroon nit yàq ak jël ko di ko xeexante rek la ñuy def, waaye duñ ci taxawal dara lu am solo. kon koom-koom mooy ndaw, waaye ban ndaw boo xam ne éduqué nañ ko, def nañ ci moom jikko ju baax. marxala boobu nag muy étape boobu ndaw di toll cher gi mu cher moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne maa ngi leen ciy dénk ngeen profitoo ca. mooy li ma doon junj léegi ne bu yonent bi waxutoon yàlla waxutit sa xel war laa wax. yonent bi ne maa ngi leen di dénk na ngeen fàggu cinq mbir a ngi nii na ngeen ko ut, na ngeen ko fàggu balaa 5 mbir di ñëw, parce que bu ñëwee rek fàggu ko dootul yombati. ñu ne ko ban ak ban, lam njëkk a tudd mooy sag ndaw. jamono bi nga nekkee ci état bu jeunesse mu ne profitool balaa màgget di ñëw, ndax bu màgget ñëwee doo mën a jug utiiti xam-xam, bu màgget ñëwee doo mën a jug utiiti liggéey, bu màgget ñëwee bu la yàlla dimbali ut dëgg jikko ja nga màggetaale bu baaxul ca ngay dee. kon profitool ci sag ndaw balaa màgget. sag ndaw amut loo ci mënta fàggu balaa màgget di ñëw, waaye bu mag xasee ba na rikk yow la ngay tal mooy faju rek dem hôpital ak a ñëw. yonent bi mu ne profitool ci sag ndaw balaa màgget di ñëw. wér gu yaram gi la yàlla jox, gis nga juróom yi yonent bi di wax ni yëpp ci ndaw la daje. mu ne profitool ci sag wér balaa feebar ñëw. jamono bi nga nekkee ci wér ca nga waroon a profitoo di dem ci jàkka ji, di julli ji, di jaamu yàlla, di liggéey, di jëf-jëf ju baax, ndax bu feebar ñëwee ñu xam ne léegi mënoon nga, yàlla continuer di la bindal tiyaabaay kuy def. mais wér lank ne doo jaamu yàlla, boo wéree dee musiba gën a yokk. waaw wér ci mag ak ndaw kan lañ ko gën a yaakaare? ndaw. kon boobu boo ko seetloo ba tey gannaaw mag am na ci cër, ndaw moo ko gën a bari le. profitool ci sa wér balaa feebar di ñëw. yonent mu ne profitool ci sa koom balaa ñàkk di ñëw. koom mooy ndaw rek. jamono bi nga amee yàlla jox la am dalaa dénk de. ñaataa la fi jiitoon yoroonu milliard mujjoon daanu ba këpp këlañ di yalwaan. moo xam yalwaan bu feeñ wala yalwaan bu nëbbu, mu wóor na yow yàlla la dénk te waxut la ne du ma ko jëlaat ci yow feeg yaa ngi dund. kon profitool ci am boobu di ca def lu baax, di ci dimbale néew di doole yi, di ci jokk mbokk, di ci liggéeyal lislaam balaa ñàkk di ñëw. bu ñàkk ñëwee it ñàkkoo yow, ndax lu baax la nga doon def mu ngi mel ne loo doon versé ci compte rek ñu la koy delloo. mu ne profitool ci sag am balaa ñàkk di ñëw. yonent bi mu ne jamono bi nga nekkee ci féex am jot mu ne profitoo ca balaa ñàkk jot di ñëw. kooku ku ko moom ba tey ndaw rek, ndax boo xasee ba nekk mag billaay problème mu kër wër la, waxuma sax problème mu famille, biir kër rek wër la ak lala ca war yu bëree bëri doo ko mën a. bëri na mag ñoo xam ne seen xol yi boo ko xaroon bëgg yàlla moo ci fees del, buñ sañoon dañuy jaamu yàlla laylan wa naharan, waaye problème yu bëree tax buñ kàbbaree julli sax jamaj. bala ngay yegg foofu ci problème profitool ci féex gi nga am, te loolu boo ko seetloo ba tey ci ndaw la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne profitool ci sa dund bi balaa dee ñëw. yaa ngi dund loo fàgguwul ba dee jeex na, kon profitool ci sa dund bi. soo ci profitoo ba faatu ñëw même soo demee yaa ngi continuer di dund, ndax li nga fi nekkee woon ci lu baax du dakk, day continuer. bu ma nee nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci xadis nit bu faatoo jëfam ju baax yëpp dagg na, lu mu ca teg ba mu des ñett yam tudd yëpp boo xoolee mooy jëf ju baax rek. jëfam ju baax dagg na c'est-à-dire moom mënatul jëf, waaye nag jëf jum fi bàyyi woon dana continuer di jëf ca moom. nit kum amoon nag alaaka ci lislaam dana ko jëfal, yàlla nangul ko jëf-jëf. looloo waral ba tey man may taxaw ci minbar keneen di taxaw naan yàlla jéggalul jullit ña faatu ñii dund, jullit ña faatu, puisque liimaan gi leen lëkkale moo tax nga mën leen a ñaanal mu fekk ji leen. dama bëgg a wax ne boo nekkee ci dund di nekk ci lu baax, boo faatoo lu baax la dalay fekki. kon profitoo leen ci lii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ci xadis yi. lu tax mu njëkk a tudd ndaw, puisque yi muy dénkaane ci juróom yi yëpp boo ko xoolee ci ndaw képp la dajee. ku du ndaw rek am na loo am, waaye it am na loo manqué. yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ba tey ndaw am gim am solo tax yàlla dafa faa ndaw. waaye ban ndaw? yàlla dafa faa ndaw, dafa bëgg ndaw, daf ko yéem mooy faa rek nga yàlla du ko dara du ko yéem, waaye dafay faati.
mu ne ba ndaw la yàlla fan mu ne ndaw bi nga xam ne tegu na ci yoon jàddut ndax kooku jamono mënoon na ko këf mënoon na ko yóbbu ci lu ne mënoon na dugg ci déega bu ne mu teg yoonam ci yoonu njub mu teg xolam bi ci njub teg bëtam bi ci njub ndaw loolu nga xam ne sob wa nekkul ci moom muy ak jéng wàcc yoon dérapewul yonent bi ne na ndaw loolu foo ko fekk yàlla da koy fan waxaat na ci beneen xadis it ne yàlla dafa bëgg ndaw loo xam ne ndawam gi yëpp da koo passé ci jaamu yàlla xam nga ñu bëri ci ñun ndaw ñi dañoo jàpp ne jàkka ji daal bala nga faa war a bëri tànk rek da ngaa dem ba màgget paa yi ñoo moom jàkka ji déedéet yonent bi li mu waxoon ba ma wootee ndaw ñi ñoo ma waroon ndaw ñi ñoo war a gën a fees ci jàkka ji ñoom la jàkka ji gën a soxla ndax jaamu yàlla ak ndaw est ce que xam nga ne weccewut ak jaamu yàlla ak mag déedéet moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ndaw li nga xam ne ndawam gi yëpp da koo passé ci jaamu yàlla kooku la yàlla gën a sopp xam nga lu tax soo fexee ba sa ndaw gi nga passé ko ci jaamu yàlla ndax mën ngaa dem ba nekk màgge di mooy yàlla jamais mënul nekk jaamu yàlla day dem ba mujj gi day chronique ci sa yaram wi mënoo ci dara bu ñuy nodd loo jàppoon bàyyi nga ko waaye nekk ndaw di fo di taxawaalu topp bànneexu bakkan ba xëy retraite ba xëy nekk pa bëgg na da nga saxoo jàkka ja même boo duggee doo julli sa xel yaa ngi ci biir jàkka ji waaye xol baa nga fa neen xol dañ koy tàmmal gëm yàlla sama maam Aliou Cissé ngeen baal ma ci tudd gi njàngale mi rek a tax da daan wax ne jaamu yàlla duñ ko man dañ koy miin jaamu yàlla duñ ko man dañ koy miin jaamu yàlla duñ ko man dañ koy miin moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam ne ndaw li passé ak ndawam ci topp yàlla liggéey lu lew mu ngi ca di julli waxtu yu juróom di jokk mbokk jëf yu baax yi nga xam rek di jàng alquran di julli ci yonent bi lu bari jaamu yàlla gi daal bu leen ko bàyyee paa yi loolu laa bëgg a wax ndaw ñi yonent bi mu ne ndaw loolu yàlla bëgg na ko lool sopp na ko lool ndaw war na góorgóorlu ba comme moom mooy yaakaaru xeet wi lépp lu war a yàq aw xeet bu ca ndaw dugg lu war a yàq aw xeet mooy lan wàcc yoon dérapé la ca jiitu mooy alal ak jigéen ndaw na góorgóorlu bay ut lu lew ndax bu mu dem ci lu lewadi na góorgóorlu bu dee ku am la mu takk soxna ndax bu mu dem ci ku ko lewut ibnu Mas'ud mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def nañu yéen ndaw ñi ndax jeunesse bi ñoo ko waroon ibnu Mas'ud nee na ñun ñoo daan ànd ak moom dem gerte boobu ñun ñi gën a bëri kenn amagul ci soxna ay célibataire lañu woon mu ne waaye yonent bi xëy na bis nañu yéen ndaw ñi maa ngi leen di dénk ku ci am moyen na takk soxna loolu moo gën a fegu ci ngeen di gën a mën a téye seen i bët ci ngeen di gën a mën a téye seen i awra koo xam ne amut lum takkee nag te toll na ci ndawam nay jël woor saxoo ko ndax woor moccal ko dangar ji nekk ci yaramam gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiwul ndaw benn yoon buggul ndaw dérapé un jour benn saxaaba li mu ngi ci téere xadiis yi benn waaye dafa ñëw ndaw la boobu tuubagul waaye comme tuub na nekk saxaaba ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay bokk ñëw na yonent bi man dama nekk ndaw loo xam ne sa lislaam gi neex na ma damaa bëgg a dugg waaye li ma jaaxal mooy dama dégg ngay tere njaalo lu bari te man mënumaa bàyyi njaalo tàmm naa ko nit ñi ba léegi dañ la koy wax man mënumaa bàyyi nangam mënumaa bàyyi tux mënumaa bàyyi sàngar mënumaa bàyyi jigéen non loolu seytaane la rek boo xeexee bàyyi ko waaye déglul ba mu waxee ne yonent bi yemul ci de mu ne yonent bi ndax danga ma permettre ma nekk ci lislaam ba pare continuer ci njaaloo kon nga daganal ko ci man rek saxaaba yi yuuxu ko ñoom Seydina Omar ñoom ña fa nekkoon ndax wax jaare yëg ñoom yonent bi ku dal la ku mën a yar la foofu day jàngale ne ndaw bu mu nekk ku wàcc yoon ak ñu ñàkk ci moom yaakaar comme ñu bëri yàqu na déedéet yàqoogul mukk defaraat ko am na ci saxaaba yi buñ la waxoon seen ak ndaw ca lañ nekkoon dag naan déedéet suñ mag ñii am na ci mag ñoo xam ne ñu ngi dund tey buñ la waxoon fañ jaaroon ci ndaw nga ne déedéet du kii moom moo kii ci kon bul ñàkk yaakaar yonent bi ne saxaaba yi déedéet bàyyi leen ko bal ci leen ko sax mu gën maa jege loo wax ci kanamam lu mu garaaw da lay wan ne garaawul pour defar la ak ka mën a defar kooku ne xëcc leen ko mu jege si xale bi jege si ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loolu nga wax ne naa la ko permettre nga di ko def ci lislaam mooy njaalo ndax nangu nga ma may la nga di ko def ak sa yaay mu ne déedéet ndax nangu nga ko def ak sa doom ji jigéen mu ne déedéet sa sœur mu ne déedéet am na xadis boo xam ne fale am na ku naan sa tante sa bàjjen nanga mu ne jamais ñooñ koy xelaatuma leen mu ne ko ñeneen ñi it noonu lañ mel gis nga ni nga ko bañee ku ko defee sa yaay bu ko defee yaay jàmbur ni nga ko bañ a defee ci sa doom bu jigéen bul nangu kon def ko ci doomu jigéenu jigéen joo gis yaay jàmbur la wala doomi jàmbur la wala sëru jàmbur jeex na ne ko kon bàyyi loolu génn ci ba seet wecci ndaw li nee na ba ma yonent bi waxee loolu dafa mel ni dañ maa figir rek rocc ci man li nekkoon ci moom nee na mujj gi luy mooy yàlla dama ko bañ waaye la ma gën a bañ ci mooy yàlla mooy njaaloo moo ma gënoon a bëgg kon ndaw bu ñàkk ci moom yaakaar nañ koy génn ndax mu tegu ci yoonu njub fii laay taxaw di woo sama bopp woo mbooleen ndaw ñi ne leen nañ góorgóorlu liggéeyal lislaam ndax ñuy ñëw ëllëg ñu nekk exemple ci ñoom atay ñun bu ñu jël exemple ku ñuy tudd suñu magi réew mi la ñuy dalee maam Cheikh Amadou Bamba maam alxaaji Abdoulaye Niass maam Cheikh Amadou Foutiyu maam alxaaji Malick si tudd ba mu jeex dem ci taabiin yi dem ci saxaaba yi mais ñooñu dañoo nekk ay modèle dañoo modeste woon
kon ñun bu fekkee ndaw ñun jeunesse ñi ñuy dundee nii lañ bëgg a continuer tey wax naa ne li ñuy gis baaxul de xam ngeen li may wax xam naa ko bu ëllëgee ñii ñëw suñ kanam ba suñ gannaaw ban exemple lañ leen di jox xanaa dañuy jël la gàcce la ci ñun suñuy sët ñëw ñu naan leen seen maam Alaaji Malick seen maam Serigne Touba waaw lu tax duñu wax seen maam Bachir seen maam Mouhamed seen maam nangam xanaa ñun duñ ay góor comme ñoom mais nag ci condition ñu mel ñoom nañ meloon mooy tax ñu am loolu fii laay taxaw woo sama bopp woo mbooleen ndaw ñi ne leen nañ téye alquran mu nekk suñu lay ñu gëstu ko jàng ko laa wax jamono jii ñu toll yàlla ubbi na jamono ubbi goo xam ne ku ne mën naa jàng xam nañ téye alquran ak façon jàngin yi nag ni nga mën a jàngee bari na ci internet ci foo dem yàlla ni mu jàppandale xam-xam léegi dafa jéggi dayoo nañ góorgóorlu ci alquran waaye yow jullit boo xam ne fatiha ju baax sax mënu koo tari te mën a xëy lire 3 journaux yu bokkul loolu gàcce la ci ab jullit nañ téye alquran nañ téye sunna rawatina ndaw ñi ndax ndaw ñi ñoo toll ci jamono boobu moo tax may wax ak ñoom ñu jël ndaw yi alquran tudd def leen modèle alquran danaa koy faral di wax tudd na mag mu bon tudd na mag mu baax tudd na jigéen ju bon tudd na jigéen ju baax mais ndaw lu bon alquran tuddul ko lu tax loolu tudd na mag mu bon demal yonent yàlla Nuux wa abuna cheikhun kabir yonent yàlla Yaqub yonent yàlla Shuayb ku ne alquran tuddi na ko cheikh ci alquran mu nekk mag mu baax mais demal firawna yàlla waxul ci alquran daraay firawna ci ndawam magam rek te mag gi yëpp ak mbon la mag mu bon a ngi noonu tudd na jigéen ju baax soxna si firawna Asiyatu tudd na Mariama jigéen ju baax a ngoog waaye tudd na it jigéen ju bon muy soxna si yonent yàlla Luut soxna si yonent yàlla Nuux jàngal suratu tahrim waaye ndaw moom ñetti ndaw la alquran tudd nañ leen roy kan moo ci jiitu asxaabul kahfi ci jamonoy Diqyaanus lañ nekkoon buur bu kaccoore woon ci romain yi ci diina yonent yàlla Isa lañ nekkoon ndaw ñooñu nekk kuréel seen lim dañ ci wutee am na ñu ne ñett ñii ne ñeent ñii ne juróom ñii ne juróom benn bu dee ñett xaj ñeenteel leen bu dee juróom xaj juróomeel leen juróom benneel leen bu dee juróom benn xaj juróom ñaar bu dee juróom ñaar xaj juróom ñetteel leen Ibnu Abbas mu ne juróom ñaar lañ xaj bi juróom ñetteel leen ndaw yooyu dañ doon jaamu yàlla di doxal seen diina état ne déedéet du fi doxee kon ñoom natt bi gën a rëy mooy bugg a njub ku toll ni buur ak dooleem taxaw ne la doo fi jubee xanaa kon ñooñu mënoon nañoo dellu ginnaaw di leen xoqatal nag naan leen may naa leen 24 heures 48 heures bu ngeen génnu ci li ngeen nekk yéen ñëpp ma rey leen ñu ne ñoom njub moo leen gënal lu ne kon nañ dee ci njub moo leen gënal dee ci lu dul njub ñoom ñu def coalition ñoom ndaw ñooñu révolte yàgg naa am de kenn ku nekk ut dajale alal ñu ne nañ génn seen dëkk bi bàyyi leen fa dem wéet di jaamu yàlla du topp xis bi moom a tax a jug ndaw ñooñu exemple lañ dañ nekk di jaamu yàlla ba yàlla nelaw law leen fa lu mën ñetti téeméeri at ñu dekkiwaat ñëw fekk buur boobu dee na état jaaraat fa ba buur bu baax nekk fa loolu nekk kéemtaan innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda ndaw yàggoo kon ndaw bu bëggee njub du buur moo ko koy teree def du yow l'islam lim la digal xam nga ko loo ci xaaree état yow nekkal état sa bopp ci li la l'islam digal nga jëfee ko buur waru fee jaay sàngara déedéet fexeel yow bu ko jaay bu ko naan bu ko jënd mu jeex tàkk mais tey buñ ne état réew boo xam ne ay jullit fi ëpp sàngara yaa ngi fa bëri kan moo koy jaayee kan moo koy jënd jullit ñi innahum fityatun amanu dama bugg a junj foofu ne yenn yi nga bugg a def ci jaamu yàlla naan du état islamique du naa nga naan waaye yow muslim nga yow jëfal leen l'islam digal bàyyi leen l'islam tere rek jeex na amul problème après li affaire état ñun ñoo daje ñun ay jullit ak ñeneen seet ci luñ mën a dëppoo pour ànd rek suñ dund normal ñu tënk ko am na lu ca jub am na lu ca jubut mais ñun ñoo ànd dajee tënk ko rek mais yow li la lislaam digal yow xam nga ko nekk ca innahum fityatun amanu bi rabbihim ñaareelu ndaw ba mooy kan ndaw yonent yàlla Moussa ba wa is qaala Moussa li fata la abrah yonent yàlla Moussa dafa dem ba nekk yonent bi yàlla ak li muy am ci xam-xam mu ne naa jug wëri gaa yi yàlla yi pour jëfandiku pour jëriñëw ci xam-xamu góor yàlla yi jug di wëri xudar ci ndigalal boromam woo taalibeem ba nee nañ Yusha la tuddoon ne ko kaay ànd ak man gungee ma dem uti sëriñ wa iz qaala Moussa li fataahu laa abrahu hatta abluga majmaa bahrayn mu accompagné yonent yàlla Moussa ci sàkku ji xam-xam kooku lu mu ñu jox ñun ndaw ñi déggal li ko Moussa wax du ma dañ di ko wër même sama giiru dund sax bu ma dajee utoog moom du tax ma arrêté kon ndaw war na fexe ba giiru dundam mu ne man daal am xam-xam rek laa abrahu hatta abluga majmaa al bahrayni du ma dëñ mukk di sàkku xam-xam ba booy nekkee borom xam-xam aw am di yow xuqban wala ma dem ba dee rek ndaw na jël science muy xam-xam def ko muy imaamam loolu laa bëgg a wax ñetteelu ndaw ba mooy kan mooy yonent yàlla Ibrahima ba muy nekk ndaw dafay fekk régime buy mooy yàlla buur buy woote ak yàlla mooy Namrud yilif adduna bi yëpp ci bokk ci ñeenti ñi mos a yilif adduna ci histoire
ne moom mooy yàlla carrément moom la nit ñi di jaamu moom ci moom la nit ñi di gëñee Ibrahima ñëw révolté na loolu du fi nekk kenn moo war a kenn lañ war a jaamu muy ki bind ñëpp du jant bii du Namrud du keneen ak keneen ci gàttal rek fam jaar ba xërëm yéen doon jaamu mu daane leen ñoom ñëpp daggate tuur ba ñëwee problème am ñu ne xërëm yi ku daane ñuy lay kii laa kii qaalu sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahima déggoon nañu ndaw lu ñuy wax Ibrahima kat muy ayibal seen yàlla yi naan kenn warul leen a jaamu est-ce que du moo ko def ñu topp ko kon li ma bëgg a wax mooy en tant que ndaw du tere bu fi ak mbon nekkee nga mën ko fi jëlee nga jëlee ko fi kam na la ko sa diina digalee bu ñu seetee saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lay tëjee ndax waxtu yu jeex na ñaata nit ñoo ci am garaat te boobu ñu ngi di ndaw jëlal Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu pour wax la diini ji mag ñi moomuñ ko wëlis ndaw ñi yàgg nañ ci am cër kon ndaw ñi taxaw leen seen taxawaay te mag ñi dimbale leen ci Seydina Ali ibn Abi Talib lundi lañ yónni yonent bi mardi la ko gëm moo njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ndaw ñi waaw kooku booba jamono lan la woon ndaw toll ci ndawem ay diggante juróom-ñaari at ba fukki at ci la toll kon ndaw teel naa wuyu ci lislaam Seydina Abubakar la ñuy wax mooy mag mi njëkk a gëm waaye Seydina Ali na gën a gëm ci ndaw ñi moo njëkk a gëm ci ndaw ñi soo toppee nag sew-sew bi ñoom ñaar ngay lijjanti ku ci njëkk a gëm da nga gis ne Ali moo njëkk a gëm waaye comme boobu majeur gul rek moo tax ñu naan Abubakar ci mag ñi waaye lëndi la yónni yonent bi mardi Seydina Ali dugg ci lislaam ndax yonent bi moo ko yar mu ne kam doom la mel ci moom rakkam la boo xam ne kam doom la mel ci moom moo ko yar moo tax lu yonent bi nekk ci lay nekk ñu dem beneen ndaw a ngi nii Talhatu Zubayr ñoom ñii bokk nañ ci fukk ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam garantel aljana te ñoom te daa nga góob nga xool bañ koy am ci lislaam effort yi nekk ba tax yonent bi garanti leen ñaata at lay am Zubayr ibn al-Awwam xam nga bi ko yonent bi di garanti aljana ñaata at la am 15 ans 15 ans mu liggéey ci lislaam lu fës ba yonent bi ne Zubayr mu nga aljana Talhatu 16 ans la am bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan mu nga aljana Saadu ibn Abi Waqaas noonu yonent bi nee na mu nga aljana te boobu 17 ans la am ndaw ngoog jëlal Arqam ibn Abil Arqam këram la yonent bi daan jàngalee alquran mooy fat yonent bi ak sahaaba ñuy jàngee kër papaam alquran diiru 13 ans yu yonent bi nekk mag xam nga boobu ñaata at la am fukki at ak juróom benn la am tabarakallahu di fat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sahaaba mi ñuy jàngee këram alquran di fa jàngee alquran diiru 13 ans yonent bi sallallahu alayhi wasallam door a génn dem jëlal Zayd ibn Thabit ndaw la loo xam ne yonent bi day takk xare pour dem xare Badar xam ngeen Badar 13 ans la am mu dégg ne sahaaba yaa ngay dem xare ji rek mu gàddu jaaseem takk dem topp leen ba mu ñëwee ba dab leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul nangu xare di dem guerre mu ne ko yow 13 ans nga am say at dafa néew ba ëpp léegi-léegi nag am na ndaw yu mu daan bàyyi ñu dem mooy ndaw ñu perokos ñi gaaw am màgg ba pare teele kii ne ko yow mën a goo dem guerre retourne leen tere ko comme yonent bi tere na ko du dem mu ñib si tëju di jooy lu koy jooyloo lu tax Aboubacar lu tax Omar lu tax Ousmane lu tax Ali di ay nawleem dem guerre yi moom demul moom mu war a toog ci kër gi comme jigéen ñi 13 ans la am boobu yaayam na ko sama doom noppil liggéeyal lislaam rek nga bëgg am nga beneen buntu boo mën a liggéeyal lislaam yàlla jox na la lu mu joxul Aboubacar joxul ko keneen mooy lan yow da ngaa mën a jàng da ngaa rafet bind te yonent bi soxla na loolu alquran yi nga wàcc mokkal gum nga ci lu bëri jege ko bokk ci ñi koy bindal alquran ci kuttaabul wahyu la bokkoon boobu 13 ans la am laa la wax Zayd ibn Thabit yonent bi ñëw mu dem nuyu ji ko waxtaan ak moom ba yonent bi jógee guerre bi yonent bi ne ko ndax dégg naa ne yow ku rafet bind nga ku mën a bind nga mu ne ko macha allah yàlla dimbale na ma ci mokkal naa lu bari ci alquran taril ko yonent bi ne ko ndax dégg nga làkk suryaani ya pour di ma traduire di ma interpréter mu ne ko suryaani de dégguma ko yonent bi ne ko bëgg naa nga dem jàngi ko puisque dañ ma ciy bind ay lettre te léeg-léeg lettres yi nekk lettres yi sutura yoo xam ne ku wóor dëgg moo ko war di lire kon demal nga gëstu ji ko nee na mu jàng làkk suryaani ya ci làkk yi gën a jafe la bokk 17 jours mu dégg suryaani ya ba buñ bindee mu tekkil yonent bi ba bu buggee bind ci suryaani ya mën a bind 17 jours ndaw a ngóog xoolal jom boobu nekk ci loolu xam nga lu ko yàlla fayee bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatoo kii moo dajale alquran Zayd ibn Thabit mii boo téyee kaamil alquran yi mën a jàng Zayd moo tax ci xilaafa ak Seydina Aboubacar dañoo dem xaswa ca Yamaama ponkali sahaaba yi ñi ci gënoon a mokkal alquran ñëpp faatu Seydina Omar ne Aboubacar lii bu continuer du baax de ñi mokkal alquran yi buñ demee ëllëg nit ñi fu ñuy jëlee alquran nañ dajale alquran ñu bind ko Seydina Aboubacar na li ko yonent bi defutoon moo ma jaaxal de mu ne ko mais baax na nañ ko def buñ ko defut ëllëg dana am ëllëg de moo tax gars yi bu garay nit ñi lu yonent bi deful rek bokkul ci diina kon de buñ téyee kaamil alquran jàng yonent bi defu ko Seydina Omar Seydina Aboubacar waxtaan ci ñu ne waaw nañ seet ñi sawar ci ndaw ñi te mën a bind te wattu alquran ñu jox leen charge boobu jox leen moyen ñuy wër di dajale ñu tudd Zeydu la ilaha illallah ñu tudd Zeydu nee na biñ ko tuddee dama ne leen
ngeen digaloon ma doj yi nekk Màkka yëpp ma leen di toxal benn par benn moo gën a yomb li ngeen ma sant nii dajale alquran ñu ne ko acca rek mais comme moom mu mokkaloon alquran dañ koy lim mu bokk ci ñu mokkal alquran ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy dajale lu bokk ci alquran xam na lu ca bokkul xam na di bind ci ay xàncak ay yaxu gëlëm ak ay nangam di dajale ba alquran yëpp ñu mën a wax ne mu ngi nii ci benn néeg donte defaguñ benn téere nag lépp dajale nañ ko nii ci benn néeg ay yaa ngi fii waaye toftalee guñ ko it ci xilaafa ak Seydina Ousmane nag lañ defar nii mu nekk benn bukk waaw ki dajale alquran noonu di jeune di ndaw Zayd ibnu Thabit ndaw ñi nañ ko jël ñu jël ci moom exemple Usaamatu ibnu Zayd moom lay tëjee doomu Zayd la mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyoo Zayd mi nga xam ne moom kottu la alquran tudd turam ci mbooleem saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu gëm yonent bi adopté ko comme doom ba yàlla tere loolu ci alquran ne adopté dama koy tere ci l'islam yonent bi sallallahu alayhi wasallam door koo bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam may ko soxna sëy ba tas yàlla digal yonent bi mu takk soxna soosa mu bëgg yonent bi ba lañ ko ràññee woon ci biir sahaaba yi mooy soppeeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog xaswa Mu'ta guerre bi njëkk a dox jullit ñi ak romain yi moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiital ne moom laa jox drapeau bu faatoo keneen jël booba boo xoolee ay atam matagul 40 ans waaye taxul ma di ki ma tax a jóg mooy moom ci xare boobu la faatoo moom Zayd doomam nag di Usaamatu ibnu Zayd moom it gën a bëgg bàyyam sax yonent bi ba yonent bi daan ko wooyee sama soppe bi doomi sama soppe bi Usaamatu 17 ans jàpp 18 ans la am yonent bi ci fanam yu mujj mu takk guerre Aboubacar a ngi fi Omar a ngi fi Ousmane a ngi fi Ali a ngi fi ne Usaamatu ibnu Zayd mooy généralu guerre ba sahaaba yi sax am ñu am problème di ko coow kii ni mu nekkee xale yonent bi di ko jiital yonent bi dégg loolu rek kay génn dem ci kaw minbar ba yéeg bu yéegee minbar ba xam nañu dafa war a wax ñëpp fekk ji ko mu wax leen li ma def am na ci ñu koy contour ndax ne ki ma jiital ndaw la waaye moo ko wax ci Usaamatu wax a wax ne même ba ma jiitalee papaam am nañu ko contrôle loolu nag dafa am lu muy jàngale ci histoire ndax comme ñoom dañoo nekkoon ay nègre léegi xeebaat géeg yooyu te yonent bi yooyu la doon dàq comme Usaamatu ci cosaan Zayd ibn Haarisa ci cosaan jaam la woon doomu Usaamatu doonte ñëw na nekk gor mais doomu kii la xeebeel googu la rek xëy na ñu boole koog nag nekk gi mu nekk ndaw mu ne ba ma jiitalee sa papa it am nañu waaye nag moo ko yeeyoo wax la muy wax yëpp ba muy takk xare bi laataa muy départ yonent bi faatu Seydina Aboubacar ne li yonent bi defoon du ma ko dindi nga xam ne kon Aboubacar d'accord woon na loolu xare boobu ñoom Seydina Omar ak ñoom Seydina Ousmane ñëpp a nga fa laa wax yonent bi délégué Usaamatu ibnu Zayd gannaaw ba mu faatu moom yonent bi Aboubacar continué ko na yaay dem guerre ba mu dem guerre l'islam am ndam lu rëy a rëy waaw xoolal lu toll ni guerre ni mu toll rawatina guerre boo xam ne diina la xoolal loolu ni mu toll ay junni lu bëggoo mat téeméeri junni nit nekk sa gannaaw ñu ne xale bu amagul 18 ans mooy général bi kon l'islam dama leen bëgg a wax foofu ne musul desal gannaaw ndaw musul ko sàggane waaye ban ndaw nag ndaw bu intelligent ndaw bu jub ndaw bu tegu ci yoon yàlla nañ jub yàlla nañ tegu ci yoon aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril mu'minin